plaisir ñëw fekk leen fi nga xam ne moom mooy seen terrain bi ngeen di entraîné daanaka ñu mën nañu wax ne ñu ngi ci dernière ligne droite pour préparer li nga xam ne moom mooy final bi xaar bi yàgg na nawetaan bi itam daanaka yàgg na mais li si des bareetul nan ngeen di waajalee li nga xam ne moom mooy final boobu noonu seen diggante ak seen dëkkandoo yi. dëgg la tout d'abord grand Moussa dama lay nuyu di nuyu waa municipal di nuyu say internautes aussi waa KM Info di nuyu samay dirigeant di nuyu sama collègue coach Ama bon juste rek di ñuy préparer final bi comme ni nga ko wax nag saison bi gudd na trop yéen def nañ saison bu métti buy durer maintenant léegi ñu ngi def 9 mois yoo xam ne booy ñu ngi ci entraînement yi parce que ñun Kër Massar fii nii bokk nañ ci ASC yi njëkk commencé entraîner depuis juin nañ commencé entraînement depuis loolu ñu ngi fait tout pour groupe bi bañ a dagg pare nañ suñu 3e match de poule def nañ xaar nañ 1 mois 15 jours pour jouer suñu quart de finale période boobu ASC yu bëri dagg nañ boo xoolee dafa feeñ sax ci niveau quart de finale ñun ñu fexe tout pour maintenir suñu groupe grâce ak bëgg-bëgg booy parce que fayuñu leen defuñu leen dara à chaque fois bu ñu leen woowee entraînement dañuy ñëw seere si lu ñu leen sant ñu koy def donc fruit boobu noonu moom mooy final bi nga xam ne nii moom nañ toll nii liggéey bi nag comme ni nga ko waxee rek métti na trop mais yaa ngi ko comme ni nga ko gisee nii depuis loolu ñu ngi ci di préparer match bi comme ni ñuy préparer match yëpp même bu fekkee final la mais ba ñëwee ci quart de finale le final bi mën naa ne dire si le final bi commencé parce que élimination directe la depuis quart de finale ba léegi donc préparation bi amul changement quoi voilà. donc final bi ñu jàppoon ko repoussé waat ko daanaka mën nañ wax ne bu doon date bi ñu ko jàpp pare woon ngeen pour jouer ñu am mu am rallongement ñu yokkaat ci ay jours préparation bi nan lay demee. waaw surtout loolu franchement jour bi ma ñëwee entraînement connecté wu ma ñu ne ñu date bi dañ ko repoussé gis naa ci kanamu booy benn désolance benn tristesse boo xam ne bon discours bi ma tenir permettre na leen ñu jugaat nekkaat ci xam ne affaire bi lu metti dinañ ko jouer yombul franchement yombul mais comme ni nga waxee nii rek même bu ñu ko yokkaatoon 2 mois avant tamit day tax liggéey bi day gën a continuer rek parce que peut-être suñuy adversaire pare wuñu woon mais ñun pare woon nañ jour boobu noonu mais comme que yokk nañ ko entraînement yi dañ koy gën a yokk incha allah ba bis bi ñuy pare final bi incha allah. donc mu mel ni du doon match bu yomb ndax équipe bi ngay dajel daanaka wax nañ ko dañ la yoreel bor nu muy demee da ngay dem jëli ko pour jéem a fayu bor boobu wala da ngay ñëw comme gars yi nii def une finale ça se joue pas ça se gagne. waaw bon loolu bëgguma woon di ci prononcer à chaque fois parce que say collègues yeneen internautes yi fi ñëwoon match semaine passée ñëwaat nañ ci match boobu mais boo xoolee municipal parcours bi mu def nga xam ne amul lenn lu muy ragalee benn équipe. dëgg la def nañ am na ñun ak ñoom am nañ ay jaar mais équipe bi màgg na entre temps staff bi changé na bu ngeen xoolee résultats yi ñu am nii staff bu changé moo ko def dañaa structuré ASC bi kenn ku nekk am say fonction ba pare nga limité wu ci les coachs ñu limité wu seen coach les dirigeants ñu limité wu seen dirigeant ñi yor social bi yem ci social loolu moo tax liggéey bu garaaw bi nga gis nii yëpp mais bor boobu noonu ngay wax man jàppee wu ma ko bor parce que ñoom benn yoon nañ ñu dóor ñu dóor ñun benn yoon 3e match bi mooy final te instant bii nii match bii nii bu ñu ko gagné dinañ fàtte lépp. techniquement vous pensez que ne match bi du yegg au tir au but parce que gisuma benn yoon ngeen préparé li nga xam ne mooy les séances comme si que ne c'est un match boo xam ne vous l'avez prêt pour mu jeexee ci 90 minutes. waaw tu vois grand Moussa match nañ nekk dañuy lépp lu ñu règlement bi may dañ koy liggéey da ngaa léegi rek dafa mel da ngaa dégg sama waxtaan ak benn coach Ama bi maa naan ko match bii nii on prêt tout pare nañ sax pour jouer prolongation kon nga xam ne ñu ngi pare match bu metti waaw bu ñuy pare match bu metti tiro bii ba ñëwee quart de finale lañ ko commencé entraîner ñenn ñi ci dirigeant yi pare wuñu woon naan non du ngeen gagné du ngeen egg tiro bi ma ne leen man lépp lu ma règlement bi may ma xam ne bëgguma am ni ñu koy waxee imprévu lépp lu ma règlement bi may ma xam ne match bi mën na fa egg rek dinaa ko pare incha allah. d'accord donc mu mel ni am na jotu final yu fi jot a jaar mu mel ni ay final témoin la mu mel ni Darou Missette ak Diogo ñu gis ne Diogo c'est une équipe boo xam ne très joueuse mais Darou de par expérience daf ko ndax gagné est-ce que aussi yéen ñi nga xam ne tey municipal 2018 lañ ko créé mais mun nañ wax ne yeneen match yi si def da ngeen ñëwoon rek pour participer mais ren ngeen di doog a dugg si nawet daal kon mën nañ leen jàppee équipe bu bees boo xam ne dafa ñëw rek ren doog a dem final est-ce que itam mënuñu am syndrome Darou Missette ak Diogo ñu ñëw gars yi ngeen joué mais gars yi par l'expérience. bon au passage grand Moussa damay nuyu coach Aziz keroog gis naa ko mu dugg sa émission KM Sport wax témoin def ay témoignages rafet
woo xol bu nice la yor wax na dëgg boo xoolee coach Aziz comme ni mu ko waxee rek man ak moom man finaliste yi instant yi nekk Kër Massar yëpp am naa ñoom ak match amical Darou Mouhty am naa moom ñaari match amical dama kaa dóor te moom moo jël coupe bi Entente am naa moom ak ñaari match amical mu nul benn bi dóor ko benn Arafat am naa moom ak ñaari match amical Arafat am naa moom ak ñaari match amical door ko benn nul ak bomb kon xam naa ni man am naa niveau jeu final comme li nga wax rek ñun ay nouveauté lañ ci final mais joueurs yi nekkuñu ay novice quoi joueurs yi yàgg nañoo jouer ci yeneen équipe bi di finalu exemple sama capitaine ba mi nekkeel di jël coupe bi moom mi ngi woon ci groupe bi ak d'autres joueurs yoo xam ne j'en passe kon yaakaar naa ne syndrome boobu noonu waruñu mën a sonal quoi. voilà ngay wax ñi nga xam ne ñooy supporters yi. yi war a jógee fii parce que équipe yi ñaari équipe yi ay dëkkandoo lañ donc lan nga leen war a mën a yabee avant ñuy yegg ci li nga xam ne mooy bés. bon Grand Moussa mu amul lu ma leen di woo lu ci fair play parce que Mame Dior quoi qu'on puisse dire suñuy dëkkandoo lañ te ànd bi ñun ak ñoom depuis loolu dafa rafet man mii di wax ak moom Zéna fa senior 2018 sama groupe am na fi ay 4-5 joueurs yoo xam ne Zé nañ fi senior kon ak sama yenn dirigeants yi Laas Maman Ndong Zé nañ fa senior donc ñun ak ñoom avant ñoom ASC suñu joueurs yi bu ñu bëggoon compétir ci ASC boobu nag ñu dem di compétir kon c'est une équipe à respecter di woo supporters yi ci non violence ñoo bokk yoon nañ football affaire de honneur la quoi kuñ gañ a nga rus tamit dinañ défendre nañ bàyyi joueurs yi défendre seen honneur ci suuf ñoom lu ñu am jël lu ñu am ci kaw ñu jël quoi di leen woo ci jàmm di leen woo ci salaam quoi ñu ànd joxante ay loxo di nuyu au passage sama joueur Salim mi ngi ci groupe bu bokk gox bi c'est un joueur que je respecte beaucoup ak au passage kii ni ñu koy waxee di sax seen milieu terrain bi Mbaye Sidi ñooñu samay gars yi kër nañ bu entraînement bi jeexee bu match bi jeexee damaa bëgg di continuer di ànd ak ñoom comme d'habitude voilà. merci beaucoup coach. merci beaucoup grand Moussa. jërëjëf bon benn témoignage bu rafet naa man di rafetlu sa liggéey ak ni ngay def ci sportu Kër Massar franchement xam naa ne xàmmee woo ma mais je te suis de loin franchement depuis comment dire les interclasses de Aiguillon dama fa daan ñëw di la fa fekk doon supporter sama grand dama fa laa gis kon bu yàlla dogee année yi di dox ba ñëw fii ñu fekkante waat di waxtaan football ma xam ne yow dafa yaa ngi liggéey ci loo xam da nga kaa bëgg yàlla na la ci yàlla jàppale bu baax di nuyu say internet bu baax merci beaucoup grand Moussa. merci coach Kapi ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. ñuy am mbégte ñu fekk leen fi nga xam ne moom mooy seen terrain d'entraînement daanaka li des ci li nga xam ne moom mooy wàccaayu final bareetul waajaloon ngeen ko sax ñu repousser ko loolu lan lay def ci joueur. daf ñuy yokk motivation rek kon ne c'est le travail qui paye ndax depuis lors ñoo ngi liggéey lu métti donc suñ ko poussé tamit suñu arrangement la wàññiwul dara te tamit day gën a yokk liggéey bi rek. mu mel ni équipe la boo xamante ne li ngeen entraîné bari na daanaka ay mois ngi nii ngeen di entraîné même bi gars yi amee relâchement yéen toogoo leen est-ce que fatigue day am wala des fois tayal dina am moment bii ñu toll nii. non actuellement moom instant yi motivation la ñu gën a jox instant yi nii moom ñëpp a ngi joxe à 100% parce que final bi lu ñu bëgg la quoi ndax bii mooy suñu première année ñuy dem final quoi ndax équipe bu ndaw lañ 3 ans lañ defagum ci zone bi donc bi mooy suñu 3e année ñu dem ci final donc relâchement mënul am quoi mbégte rek la ñuy doxee. mu mel ni équipe bi ngeen di dajanteel daanaka xamante ngeen ndax jotoon ngeen laale boobu même bu fekkee ne nekkoo leen woon jour mais histoire bi fekke ngeen ko wala nettali nañ leen ko est-ce que mun nañ xaar da ngeen di ñëwee esprit revanche pour ñëw gagné ko jël coupe bi bégal seen i supporters wala da ngeen di ñëw pour jël coupe bi jël seen i supporters. non le passé moom c'est le passé quoi. moo tax ñun loolu duñ ci focaliser wu quoi lu nekk suñu kanam rek la ñuy focaliser wu te boo xoolee bañ ñu njëkk a gagné boobu ay novice lañ ko ay xale lañ woon booy ñu ko doon jouer sax ay xale lañ daanaka donc ñun ñu ñibbi si ñun ñëpp ñu fekkante fi donc ren jii nii suñu année la quoi su neexee yàlla incha allah. lan lañ mën a xaar ci match boobu mu nekk match boo xamante ni match de calcul lay doon parce que ñu bari dañ ne équipe bi même bu fekkee ne judd na 2018 mais équipe bu bees dañ ko jàppee ba léegi mu ñëw dem final est-ce que mun nañ xaar que ne yéen à l'euphorie ngeen di ñëwee jouer mais gars yi par expérience ñu jéem leen nax. non duñ ñëwee sax pour jouer loolu dañuy ñëw indi suñu jeu imposer suñu jeu quoi dès le début lu ñu indi loolu la ñuy continuer di jouer rek match bi nag lu mu laaj rek loolu la ñuy joxe quoi incha allah ci neexee yàlla. Tapi gars yi nee nañ da ngeen football mais doo leen dugal ñoom loolu la ñu wax nee nañ temps seen temps moom mun ngeen def lu ne mais doo leen ci dugal. benn message rek lañ leen di lancer mooy retrait kenn mënu koo téye. amul mara bu koy téye. comme nañ pare pour daw rek. lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy sa coéquipier yi nga xamante ni ñoom ngay nekk ndool chaque jour entraînement daanaka yéen a bokk terrain te li ngeen di nekk mooy ëpp.
di leen wax ñu gën a jàppaat rek ndax final c'est la fête nag dëgg la mais fête bi pour mu doon fête dëgg-dëgg faw nga jël ko ba pare quoi donc di leen gën a ñaaxaat ñu gën a jàppaat gën a liggéeyaat nag. gars yi nga xamante ni fu ngeen dem ñu ngi fa buy taw ñu toog di leen seetaan ñoom ñooy dem uti xaalis ñooy décorer koñ bi ba mu rafet lan nga lay wax ñi nga xam ne itam ñoom ñoo leen di gunge à chaque fois muy les supporters. supporters yi laay njëkk a waxal quoi dañ leen di wax rek ñu def comme nuñ daan def rek sañse ba mu baax dem ba terrain toog ci kaw yëngal ci kaw ñun ñu gérer si suuf quoi te incha allah noonu lay demee. ñoo ngi ziar di sant. alors ñu ngi am plaisir am mbégte ñëw fekk leen fi nga xam ne mooy terrain municipal fi nga xam ne fi ngeen di defee seen wàccaay bu xaw a mujj daanaka pour rek nekk ci li nga xam ne moom mooy match bi yéen a ngi en plein match sax ci li ñu gis li nga xam ne mooy préparation nan ngeen di dundee loolu en tant que coach. waaw ça va ñoo ngi gérer ñoo ngi waajal final bi ñu war a jouer contre Bokk Jom samedi le 20. waaw ñoo ngi tërën gis nga booy ñoom ñoo ngi ci entraînement yi. donc en tant que coach lan ngeen di liggéey fi mu toll nii loo xamante ne tey mën nañ ko xaar ci final parce que daanaka 2018 ngeen juddu ñu bari jàppee leen équipe bu mag est-ce que mën nañ xaar que ne da ngeen di ñëw demee euphorie wala da ngeen di yàpp booy yi ne leen équipe bu mag la def leen ndànk ñu jéem a naxanteeg moom. waaw c'est vrai équipe bu ndaw la quoi mais tamit am na ñoo xamante ni ñoo ngi suñu ginnaaw te c'est pas la première fois ñuy compétir donc Mame Dior moom moo ñu jiitu ci nawetaan mais n'empêche am nañ ay argument yoo xamante ni ñoo ngeeg moom quoi te incha allah le 20 dinañ. coach wax naa laaj naa ko coach bi mu mel ni seen préparation yu bari tiro bi bokk ci kon dama yaakaar ne yéen da ngeen bëgg a jeexal match bi ci biir 90 minutes. waaw boo xoolee ñun suñu match yi ñuy football yëpp ci biir 90 minutes la ñuy gañ et c'est rare nga gis équipe boo xamante ni dañ koy mëne mu dem jëli ko surtout quand nawetaan te ñun la l'autre fois suñu demi-finale bi dañoo mëne mais n'empêche dañ kaa dem jëli lu tax loolu parce que booy yi dañuy liggéey ak ñoom de un ñoom ñooy nekk ensemble ñoom ñooy toog seen biir donc ñooñu boo ñëwee li ngay yokk du bëri quoi waaw. donc mu mel ni booy yi xamante nañ entraînement bi yàgg na depuis nawetaan avant nawetaan di tàmbali sax yëg nañ ne équipe bi mu ngi doon entraîner est-ce que loolu aussi ñu joué si li nga xam ne mooy fraîcheur booy yi si. waaw équipe bi dafa yàgg entraîner seen biir ñoom ñoo yàgg jouer ensemble donc pour man loolu cohésion la entre eux. donc du doon problème quoi du doon problème franchement. merci beaucoup. alors di leen nuyu rek di kontaan aussi ci ñëw bi ngeen ci ñëw quoi vraiment ñu ngi ciy kontaan trop di leen dalal aussi waaw ren moom lu naan liggéey la rek parce que 2018 dañu créé bi ñu créé ASC bi bokk beneen zone bi football jël fa coupe après la ñu ñëw rejoindre fii ODCAV bi ñu ñëwee suñu première année 2021 tamit ñu préparé ko. ñëw ñu toog premier tour deuxième année bi ñu doy am quart de finale ñu éliminé ñu troisième année bi nag ñu préparé wu mais wax dëgg yàlla ren liggéey moo fi am léegi amul secret nag discipline bi rek la ñu installé yaru organiser ko sérieux am tamit ci liggéey bi techniquement tactiquement et puis aussi dirigeants yi aussi di ci jàpp population municipale aussi góor ak jigéen mag ak ndaw di ci jàpp li ma la mën a wax daal mooy préparation te dañu préparé année bi daal moo tax. dañuy préparé année bi mais est-ce que nekk président ASC nawetaan yomb na. waaw métti na méttiwul nag métti na dama ne méttiwul bu la ñëpp jàppalee du métti te pratiquement je suis le président mais sentiruma ko trop parce que ku jiitu rek damay jàpp ne yaa jiital mais ñëpp a ci dugal seen dërëm parce que fi Sénégal benn nit mënul jiite it benn poste yorut lu toll ni iku nawetaan mënu ko donc nag dañoo jéem a def politique boo nga xamante ni intégré nañ ñi dëkk ci koñ bi intégré femmes yi mbootaay yi ñëpp ku ci nekk jël sa ñaar di ci def en plus les bonnes volontés aussi les bonnes volontés ku mel ni ma joojo mbeng ak keneen vraiment ñi ngi pousse ASC bu baax di jàpp. d'accord président daanaka nawetaan dafa métti préparation match dafa métti mais préparation finale itam daanaka moo gën a métti li ngeen weesu. waaw daanaka mën naa ne nag yàlla dimbali nañu parce que tooguñu ba dem final rek door a préparé wu ci début nawetaan presque 6 mois ñi ngi fii di entraîner 6 à 7 mois sax ñi ngi fii di entraîner parce que ren yàlla def na dañu teel a jóg parce que lii lañ xamoon parce que tamit affaire yi doo ko liggéey tey mënoo liggéey lépp heure bi yaakaar naa ni ñun pare nañ lépp parce que 8 mois ba léegi nii ku koy entraîner vraiment di préparer nawetaan yaakaar naa ni final bi pare wuñu tey pare nañ bu yàgg donc ñun yaakaar naa suñu lépp pare na di ñaan yàlla rek yàlla motali bi bés bi ñu jël donc mu nekk nag ngeen di dajeek équipe boo xamante ni daanaka li leen xàjjale bariwul ab benn tali la moo dox seen diggante mu am ay joueurs yoo xamante ni des fois dañuy fréquenter fii dëkk fële wala jóge fële ñëw jouer fii yow itam ngay personne morale di mag di kilifa lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk si ñaari koñ. waaw parce que def nañ ko sax déjà woo suñuy supporters wax ak ñoom ak ñi dëkk parce que mën naa ne nawetaan moom affaire dëkkandoo la quoi
koñ yi talibé leen xaajale mais pratiquement nit ñi xamante nañ donc ñun mag ñi duñ def lu dul boole ñaari koñ rek xam ni tam football la xeex bi moom ci biir terrain bi la mais après bu jeexee jeex na te yaakaar naa ni sax dara du am parce que diriger naa leen te gis naa ni ñu yomba diriger lañ gisuma ci ñoom problème daal. maa ngi lay sant nag ci ñëw bi ngeen ñëw fii di leen gërëm di ziar aussi suñu chef de quartier di ziar population municipale ak la zone 6 waaw bu Kër Massar président bi maa ngi koy ziar gis nañ liggéey bi ren bu liggéey rafet na mais daal maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di wax ni bon ñi ngi préparé final bi fair play la ñuy wax non violence danañ ko dugg ci jàmm génn ci jàmm yàlla jox ñu ko ñu ñibbi seeg moom fii. merci beaucoup merci. président ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ñu ngi am mbégte am plaisir ñëw fii comme itam ne niñ dalalee ñi la fi jiitu fekk ci équipe bi nga xam ne mooy municipal nag di équipe boo xamante ni tey mën nañ jàpp ni équipe bu bees la parce que mu ngi doog a ñëw ci zone bi nii année des yëpp da ngeen participer nii rek mais des dëgg nawetaan yéen a ngi koy doog a def président. waaw nawetaan moom ñu ngi koy soog a def mais nag ren moom wane na ko mais équipe bi fi mu nekk nii doon nañ ci liggéey ay at mais fi mu ne nii màgg na parce que équipe bi ñor na ba waral tey ñu ànd ci def ci ay liggéey bu am solo ba tax tey ñu mën a egg final parce que loolu aussi c'est pas hasard parce que moyens yi ci war yëpp def nañ ko ci ba macha allah boo xoolee équipe bi xam nga ni taxaw na nekk na ci état supporters yi ñu ngi préparé vraiment bon. am na taxawu daal équipe bi taxawu nañ ko macha allah donc équipe bi daanaka coach yi fi jaar wax nañ ko depuis presque ay mois booy yi ñu ngi entraîné daanaka booy yi fii lañ dëkk si koñ bi mu nekk ay joueurs yoo xamante ni c'est des joueurs qui sont désintéressés parce que amour koñ bi moo leen fi bàyyi mais yéen itam loolu yombul si yéen ngeen di gérer booy yi pendant tout ce temps là. non booy yi ñëpp ci koñ bi lañ dëkk ñun ñëpp xamante nañ déjà parce que boo xoolee fii la ñuy fooyee fii la ñuy naan café donc nawetaan loolu moo tax mu neex moo tax kafagre la ñëpp dañuy génnandoo bon boo gisee mbégte mi mbégte koñ bi la mbégte municipal la mbégte Kër Massar la. donc nawetaan moom daanaka amul lu bari amul rendement bu bari mais boo ñëwee tey dugg si koñ bi gis drapeau rouge blanc yi ñu dessiné koñ bi décoré ko ban sentiment ngay am. waaw dafa neex ci xol parce que da ngay romb paay sax ñuy des fois dañ lay romb naa la sama doom kontaan nañ loolu moo tax buñ dee def fukk dañuy bëgg a def 100 parce que xale yi lu leen bëggal rek ñun ci loolu la ñuy dox nawetaan booy xool amul ay affaires yoo xam ne war nga ko ci mën a am mais juste comme xale yi loolu lañ bëgg mooy féexal suñu xol mais mu nekk foo boo xam ne aussi day boole ay nit di tax ñëpp di gën a xamante vraiment bon ñun dañ ciy mën a def jéego yi ci war. mu mel ni nit ku ubbeeku nga nit koo xamante ne itam même municipal nga dëkk mais yemoo fi tey ñu gis ne ñaari koñ yi di daje ay dëkkandoo lañ leen xaajale muy ab tali lan ngay mën a wootee ci diggante ñi nga xamante ne ñoo dëkk fii municipal ak ñi nga xam ne ñoo dëkk Mame Dior war a utali fi nga xam ne mooy Mbao pour jouer final bi. waaw man municipal laa dëkk Mame Dior laa dëkk Kër Massar laa dëkk moo tax lépp lu ci war rek du ñaari équipe yooyu rek même équipe yi yeneen équipe yëpp aussi bon damay waxtaan ak moom li ci war aussi dama ko ciy def pour bëgg ñoom ñuy kontaan pour Kër Massar bu am jàmm. gis nañ la nga takk bracelet équipe bi nga xam ne mooy Mame Dior ñoom ngeen war a dajal. waa bracelet bi bon équipe bu Mame Dior la bokk gox ñu war a daje ak municipal man municipal laa dëkk waaw loolu mooy wane football fair play la parce que tey boo demee Mame Dior da ngay fekk sama drapeau mouvement réaction bi da ngay fekk ñu takk ko ci kaw biir Mame Dior te ñoom xam na ni municipal laa dëkk donc final bi dafa wane lu bëree bëri ci nawetaan dañ ci war a jëlee ay jàngat vraiment. lan ngay wax supporters yi. waaw supporters yi ma li leen wax ñu gën a góorgóorlu gën a xam ni kafagre la ñu mobiliser wu neexal stade bi àndandoo dem stade vraiment stade bi fees dell ba waa zone xam ne ñiy finaalu ay équipe yu mag la na équipe bu mag mooy équipe bu pare te boo xoolee ñaari équipe yi di nga xam ne équipe yëpp pare nañ li ci war def nañ ko ci ñoom ñëpp jàppale nañ leen dinañ teel a dem stade zone seen xol dina sedd ñu fubal ko ci jàmm fair play que le meilleur gagne municipal ak Mame Dior ku ci am ndam buñ koy fete ñëpp dañuy ñëw kon Kër Massar moom ndam ne mooy gagne. am na koo bëgg mu gagne. waaw non Kër Massar mooy gagné. merci beaucoup Kër Massar mooy gagné merci beaucoup jërëjëf. merci jërëjëf maa ngi sant waa Kër Massar bi yëpp di leen gërëm aussi di sant xale yi
parce que vraiment dañ ma bëggal seen bopp gis nga ni ñuy mobiliser wu dama jàppale vraiment man daal aw ma seen fay di gërëm waa zone aussi parce que pare nañ ma final bi loolu ma koy rafetlu di leen sant di leen xamal ne bis bi lépp lu ci war dinañ ko def dinañ mobiliser wu incha allah dinañ ko neexal te loolu rek leen fi jublu vraiment maa ngi leen di remercier di leen sant tamit di sant télé Kër Massar bi vraiment télé la boo xam ne tamit ñu ngi koy suivre bu baax a baax seen liggéey rafet na. merci beaucoup ñëw nañ fi nga xam ne moom mooy municipal mu nekk équipe boo xamante ne daanaka création bi yàggul 2018 la nawetaan yu bari da ngeen participer rek ren ngeen def dëggu nawetaan nit ñi xam ki nga xam ne mooy municipal nit ñi dégg nañ ki nga xam ne moom mooy municipal lan moo waral lool. salaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di am contentement bu baax ci yéen ci taxawaay bi rafet na trop macha allah kontaan nañ waaw comme municipal li ñu koy waxee rek dëkk la municipal léegi dëkk la ne ndaw na nag ci gisin mais léegi municipal màgg nañ et puis tamit gone yi léegi màgg nañ ci football ci lu bari boo xoolee lay xam ni gone yi léegi màgg nañ te ñi ngi jëm ci loo xam ne moo di final te final feet la ñun ku ñu xam-xam ne ñun ci football nga ñu xam ci mën football teg bal football te Mame Dior daf ñu yoroon loo xam ne daf ñu ko war a jox. ñu fay ci bor boobu sax la ñuy wax daanaka Mame Dior gagné na la benn yoon yow nga mel ni kuy ñëw jël si revanche mais revanche su final lay doon. final la final feet la moo tax ma ne final feet la revanche boobu dañ koy jël si dañuy jël si lu ñu moom yaa ngi dégg parce que rey tubaab yomb na trop mais xaar fa njaal maa jafe Mame Dior dañu xaar nguñ a ngi ñëw dañuy dal seen kaw xoolal li loolu yàgg nañ ko dégg municipal équipe bu ndaw la mais ren dañoo ñëw leeral suñu yoon parce que boo xoolee ñun suñu yoon ren dafa leer dañoo jaar fu leer xam nga football 6 matchs gagné yëpp loolu kenn def ko Kër Massar municipal rek moo ko fi def kon léegi municipal màgg na. tey lan lañ mën a xaar ci li nga xam ne mooy final bi en terme de mobilisation en terme de ambiance ak loolu noonu. non ambiance bi moom loolu dee na incha allah rabbi ñooy football ñooy ambiance ñooy gagné ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ñi ngi woo ñëpp Kër Massar gi yëpp nag. gars yi nee nañ seen camp doo leen ci dugal de. ah loolu ñoom loolu moo leen ko loolu ñoom ay wax la rek yàgg nañ ko dégg mais ren ñun ñoo leen di jooyloo ñun. xam nga entendre dañ ko 31 ñoom dañ leen di jooyloo ren ñoom incha allah rabbi dañuy feebar. xamante ni ñoom ñooy supporters yi parce que ak lu mu munti demee lu munti am itam football kese la ñaari koñ yi itam benn tali rek moo leen xaajalee daanaka bari na ñuy jóge fii di dem di am ay xarit foofu bari na ñu am ay xarit ñu am fii après yéenay àndaat lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy supporters. waaw ci côté boobu moom ñun ak Mame Dior ñoo bokk ndey ñoo bokk baay xam nga. parce que lu mu laaj la ñuy def. c'est que nag football la final feet la ñun dañuy feetu dañoo namu feet ca dañuy feetu. waaw xuloowuñu xeexuñu sañse leen ba jekk jënd leen moyen municipal bu cher parce que moyen municipal dafa cher de dafa cher ak fi niveau bi toll nii municipal dafa cher dama bëgg ngeen sañse lu rafet non violence dina football ci jàmm gañe ci jàmm andi ko incha allah rabbi merci dañ koy ndambe